kon bu ko defee ci tënk rek loolu mooy wird ci xamle gi. loolu lépp nag sëriñ bi daf ko tënk ci masaalikul jinaan nga xam ne tënk na fan la baat bi jógee tënk ci wird ci maanaamu yaatu ma waaye wird itam ci maanaamu tënku ma mooy fi mu waxee naan ci masaalik wa xadduhu inda zawil ifada shay'un murattabun min al ibada mu ne wird daal ca ñoo njëriñ ña borom xam-xam ya mooy aslëf soo xam ne dañ ko maanaam toftal maanaam dañ ko programmé ci jaamu yàlla lenn ci jaamu yàlla loo xam ne dañ ko programmé ci waxtoom nga xam ne day am waxtu waaw loolu daal mooy wird loolu mooy maanaamu yaatu mi. abyaat yi ñëwaat nag ci ngay déggee maanaamu tënku mi waaw mooy fa muy tuddee banaa la fa kullu wirdin yuridil murida li hadratillahi wa yahda sawaa'in tama ilal jaylaani ak yu demee noonu loolee xam nga ne wird yi ñuy zikkar yor sa kurus moom la ci jublu. bu ko defee istiqaaq bi mu ne summa istiqaaquhu ata min al wurudi fil miyaah ya fata istiqaaq bi fi ñu jëlee baatu wird bi mooy al wurud fil miyaah maanaam rott am ndox naan. wa asluhu al waxyu aw al ilhaamu yaxussuhu li ahlihi salaamu bi ahlihi salaamu in kaana waxyan fa huwa lin nabiyyi aw kaana ilhaaman fa lil waliyyi gis nga li ñu waxoon léegi ne la wird kon ab yonent mën na koo jot ci waxyu waaye waliyu tam mën na koo jot ci yoonu ilham waaw nga xam ne yàlla moo ko jox ay gaayam waaw wird woo gis nag bu dee wird bu wér jóge ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran lay tënku ak xadis wépp wird woo xam ne nii waroon ak alquran ak xadis wala mu am ci lenn loo xam ne nii day dàqonteeg alquran wala ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne loolee du wird wala dugal nañ ca lu ca bokk loolu itam lu ma ta xàmmee la bu ñu xamee wird ba noppi jëriñul wird ak palaasam ci góor yàlla yi ca ahlu tasawuf ña ak ci lislaam doy na rek ñu ne wird ci jaamu yàlla yi gën a màgg la bokk waaw yi gën a màgg loolu kon lu ñu war a fonk la loolu taxoon sëriñ bi di wax ci masaalik naan bu fekkee da nga réere wird de maa ngi lay dénk nga gëstu ji wird jéem koo xam te xam ne wird de lu kawe la nga xam ne maanaam place am wala wàccuwaayam ci sharia ci lislaam ci diine ca ya gën a kawe ay wàccuwaay ci jaamu yàlla yi ca la bokk te mboolem nag maanaam nit yàlla yeeg waram xam-xam yi waaw kon sëriñ bi gis nga bu yemoon ci loolu rek dina doy ñoo xam wird place am ak dayoom wala sëriñ bi di wax ci masaalik ca buntu wird ba muy tàmbali amma ida jahilta sha'na al wirdi fa alam bi annahu azimu al qasdi mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi' al qurabi inda al kulli ñaareel ba sëriñ bi wax na ne wird maanaam ya nga xam ne moom la murid ya ak way soobu ña yoonu yàlla di boole ca seenu dox ca yoon wa jëm ca yàlla yamanta ñàkk nga xam ne fukki mbir la wird ca la bokk kon loolu rek dana doyoon na moom itam ci ñu xam palaasu wird ak dayo bi mu amee sëriñ bi ba muy misaal yoonu tasawuf ca xoqal bukaa u di téere boo xam ne ñëpp a ko war a jàng nga xam ne danañ faral di nettali ne Cheikh Ibrahima Fall lamp baabi muridin radiallahu anhu an jamii al muridin al awail al kibar nga xam ne nee nañu ca njàngaleem mu sell ma ak xam-xamam bu rëy ba ak xikam ja ko yàlla dénkoon doon na wax naan xoqa doy na sëriñ maanaam waxul nag ne xoqa maanaam ñu jéblu ci moom comme ni ñenn ñi di def yenn saay naan xasida sàngam laa jéblu wala xasida yi doy na ma sëriñ déedéet xasida yi sëriñ moo lay xamal naka nga ciy doxe pour nga mën cee dox mu ngi mel ni wird rek ak yoonu yàlla ak yu demee noonu waaye Cheikh Ibra daa bëgg a jàngale ne xoqa boo ci bëggee xam ni ñuy doxi jëm ca yàlla mën nga ko cee xamee waaye xoqa moom mën naa la doy na sëriñ xanaa du xoqa moo ne la faw nga amul sëriñ doo nga mën a yegg ci yàlla kon Cheikh Ibra bu ne xoqa doy na sëriñ mooy xoqa mënees na ci mën na laa xamal lu bari ci la ëpp sëriñ di xamal waaye nag daa bokk ca lam lay xamal ne la faw nga utib sëriñ minha dalilun ka cheikhin zi isharati gis nga xoqaa ko wax nee na bokk na ci yi mënta ñàkk nga am ku lay tegtal ka cheikhin nga xam ne ëpp sëriñ lay doon zi isharati boo xam ne daf lay xamal di la junj di la teg ci yoon wi lawaasim yooyu bu ko sëriñ bi di tudd nga xam ne fukk la nga xam ne sëriñ bi da ko misaal mu yéeme booy dox jëm ca yàlla dañu lay wax tariqa aw yoon bu amee day mel ni tukki daa am tukki bu amee am na lu la tax a jóg loola bu amee faw nga am daaba joo war bu amee daaba joo war faw nga amub làmp ndax guddi mën na la fekk ci yoon wi tukki bu sori la war ngaa amu ngànnaay ndax ndeg ment yeeg yooyu mën nañ laa kar wala addu kalpe yi war ngaa am ab dàkk ndax mën ngaa sonn ba dootoo mën a doxe sa kattan sa ñaari tànk nga yor ñetti tànk di ko doxe war ngaa am laxasaay ndax dana wàññi coono dana gën a dëgëral kattan waaye war nga am ab yóbbal waaye war nga am ay àndandoo ak sa yooyu yëpp nag sëriñ bi daf ko tënk ci woyam yooyu allahu akbar
mooy fa muy waxee naan tariquhum asharatun jaat lawazimuha la budda minha li arbabil iradaati lam jiital mooy fa maqsadun faw nga am lu la tax a jóg loo jublu waaw mu ne la wax wa ma yufdi ila safarin waaw maanaam faw nga am lu waral sa tukki bii ngay tukki jëm ca yàlla suñu borom mooy maqsad waaw am loo jublu muy suñu borom waaw jublu suñu borom waaw idil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani xaytu qasada maqsad ba mooy rida rahman jublu yàlla mu ne la ñaareel ba mooy min ha dalilun li ma leen wax léegi ka cheikhin zi isarati faw nga amub sëriñ mooy tukki boo jëm laaj na nag xamoo fa nga jëm boo fa xamoon dem nga bu yàgg waaye xamoo fa faw nga am nag ku lay tegtal mooy ab sëriñ boo xam ne zi isarati borom yi joxoñ lay doon waaw sëriñ bi ne ginnaaw ba nga amee la tax a jóg am tegtal faw nga am yóbbal nag balaa ngay départ mu ne wazadu wa huwa tuqaa yóbbal ba mooy ragal yàlla fa nga am gànnaay min silaahuhum wa huwa alwudu alladi yanfi najasaati mooy njàpp mi nga xam ne boo ko defee taqale ko ak bépp sobe saytaan itam ragal la kon doy na gànnaay mu ne fa nga amub dokk bi ñu doon wax léegi mu ne min okasu bi zikrin dokk ba mooy tudd yàlla zikar mooy wirdi rek tudd yàlla kon wirdi day dal dugg foofu waaw bi zikrillahi jalla ala waaw di la wax ne fa nga am ngir moo jaar mooy aw yoon waaw waaw wa min lawazimiha minhajuha abadan wa hi shariatu nee na mooy sharia faaw nga tënku ci sharia ji wàcc ci alquran waaw faaw nga tënku ci sharia ji wàcc ci alquran sharia nag na ko sëriñ bi jàngale woon rek mooy li ñëw ci alquran al karim waaye xaqiqa mooy la nekk ci lawhul mahfuz noonu la ko sëriñ bi jàngale woon ci ab bataaxal bu mu doon tontu magi taalibe yi daa yaatu lool waaw kon bu ko defee min hal mataya bi himmatin aliyaati faw nga am ay warwaay mooy himma ju kawe yitte ju kawe jooju nag lu ama am solo la ci li ñuy waxtaane kon yaakaar naa bu ñu toppee loolu mën naa yaatu mën nañ ca yàgg waaye ci tënk rek mooy loolu dañoo bëggoon a xamle rek ne maanaam wàllum zikar wala wàllum wird lu mënta ñàkk la ci dox bi ngay dox jëm ci sa borom ñetteel ba doy na sëkk ñu xam dayo wird ak tolluwaayam ci yoonu tasawuf mooy ñu xam ne wird kat ndekete wenn la ci yooni tarbiya yi ak yooni tarqiya yi am gën a am solo ci la bokk loolu sëriñ bi mu ngi koy tënk te ba muy xam ne suyuux ya maanaam bu ñu waxee sëriñ bi la yeggale ci yàlla mu ne la am nay xeeti cheikh yu bokkut am na ci sëriñ boo xam ne day tarbiya ci ay azkar ak ay axwaal mooy maanaam di la jox ay azkar nga di ko zikar mooy ay awraad rek waaye di am ay melokaan ak yuy feeñ ca moom yoo xam ne nii même bu waxut jëfut boo jàkkaarloog moom rek loola dana la tarbiya loolu lu yéeme la lu ama am la itam nga xam ne boo jàkkaarloog moom toog ci jotaayam ne jàkk jëmam ji rek da ngay duyu ba fees dell di doxte di ko yëg ci sa baatin donte mën nga ko ñàkk yëg ci sam xel wala bu la yàlla dimbaliwut loolu doo ko xam kon loolu mooy xaal waaw li ñuy tuddee àll rek ci dëgg-dëgg la mu doon moom àll waaw am na ci sëriñ boo xam ne itam day moom aali kese ca lay tarbiya nit ba mu yegg ci yàlla waaw aali kese ci lay tarbiya nit ba mu yegg ci yàlla am ci ñoo xam ne nag ci sëriñ soosu dañuy boole tarbiya ak tarqiya ci ay isharaat mooy di la wax ay junj yoo xam ne nii da lay yeggale ca yàlla nga xam ne sa xol la ñuy waxal ak sa ruux bu ko defee loolu rek te la tënkoon ni kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun minhum murabbin bi azkarin wa xaalaati minhum murabbin bi xaalin wahdaha abadan minhum murabbin muraqin bil isharaati kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila adadin muazin zi futuxaati yaakaar naa la ko waxee ca xoqa wird di loo xam ne nii daa mel ni boo xasee soobu ci yoonu tasawuf dëgg-dëgg soobu nag dox jëm ci yàlla bàyyi wird bañ koo jëfandikoo aslan wala jël ko ba noppi bàyyiwaat ko day mel ni bokk na te li nga xam ne musiba la lay jural ak sànku moo tax sëriñ bi wax ci xoqa ne kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma shibain min alxalaali min asbaabi almusibaati wird bokk ci arkaani tasawuf mooy ponk ya gis nga na mu koy waxee ca magaaliqu niiraan zikr nga xam ne ishaara jooju mu tudd ci isharatun li zakariya kaza gurbatu isa suufu muusa al muxtaza nga xam ne ishaara googu daa mel ni al wird la ca jublu ca magaaliq ay ishaara dana ñëw feneen ñu jublu ci ay junji wax dana ñëw feneen itam ñu jublu ca leneen ni ki maanaa yu xóot bu ko defee loolu dana doy sëkk ñu xam
tolluwaayu wird ci lislaam tolluwaayu wird ci tariqa loolu mooy li ñu junjoon léegi rek ne wird mooy tariqa boo ca génnee wird daanaka day mel ni la cay des ah dana néew lool waaw waaw wird mooy dëggi mattug tariqa moo koy symboliser sëriñ bi yàlla mayoon na ko loo xam ne daanaka mënoon naa ñàkk am wird te mu doy ko sëkk sëriñ bi daa ñëw indiwaale bi ciram li Cheikh Mountakha di wax waaye daa mën woon a ñàkk jaar fa góor yàlla yi daan jaar dal basin ñu tarbiya ko lépp mu jaar foofee waaw ulaika alladina hadahumullah fa bi hudahu muqtadi dama waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wattabi millata ibrahima hanifan mooy sunnatullahi walan tajida li sunnatillahi tabdilan sëriñ bi loolu la waaye la mu indiwaale woon daa doyoon sëkk waaye nag wird ci maanaam saqaafa tariqa wala tasawuf mënta ñàkk ci ab tariqa mooy wane ne lii dëgg tariqa la bu ca nekk day mel ni mën nañ ko tuddee leneen lu dul tariqa bu ko defee wàccuwaay waa ngoog kon loolu nag luñ jiital la woon rek loo xam ne mënut woon a ñàkk pour ñu xam fan lañ jëm léegi nag ñu daal di dugg ci awraadi sëriñ bi maanaam sëriñ bi awraad yi ko suñ borom jagleeloon nga xam ne wirdul maxuus ci loolu lay dugg bu ko defee awraadi sëriñ bi laaj boobu mbokk mi laaj na itam incha allah danañ ko tontu buñ duggee ci wirdul maxuus sëriñ bi daa bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo amoon yitte ju kawe nga xam ne yoon yi xam la yàlla di ca yeggale amut yoon wu mu ci jaarut daa ndàmb lépp sëriñ bi lu baaxoon rek ndàmb na ko lépp la dajale woon sëriñ bi day doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wiraasatan kaamila doon gu mat yonent bi nag ko doon gu mat faw nga dajale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy ñëw yeneen yonent la yàlla doon yónni waaye ñoom ñëpp dañ ko doon xallalu yoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ñoom ñëpp dañ ko doon xallalu yoon sëriñ bi am na nasa buñ koy askanale ci xikma mu ngi cay leeral lu demee noonu nga xam ne moom sëriñ bi ci ay kéemaanam ak mbóotam nga xam ne dafa misaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamante ne yonent yi ko daan jiitu dafa mel ni ay ndawam la ñu woon ngir xàllal ko yoon wi waaye moom sëriñ bi ñi ko jiitu woon indi ay tariqa daa mel ni dañoo ñëwoon ngir xàllal ko yoon wi ci tënk rek nga xam ne mboolem ñooñee ni ko yonent bi waxee Ibnu Abbas yaakaar naa ma ko solo nee na képp koo xam ne ni fekkoon naa ko ci kaw suuf ci yonent yooyu dana topp ci sama ginnaaw ànd ak ko xeetam nga xam ne kon moom la ñu xalal yoon looloy firi rek inna diina inda allahi al islam diine ci yàlla mooy l'islam diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñii ñëwoon dañ daan indi di préparer pour l'islam waaw ama yob tay xeeral islam yi diinan fa la yuqbala minhu ku jàpp leneen lu dul l'islam nga jàppe ko diine deesu la ko nangul kon dèjà loolu boo ko déggee ci dégginu kaw nii rek da nga naan diine yi daan ñëw kon du ay diine wala reconnaître uñ ko wala dafa yàqu déedéet ñooñu l'islam lañ doon indi waaw ca nam dëppoog jamono ak nañ ko mën a déggee xaatibu naasa ala qadri qawlihim waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee fekk l'humanité mat lépp pare nag mu indi l'islam nag li nga xam ne mooy synthèse bi sëriñ bi noonu la tariqaam bi defee tariqatul muridiyya nga xam ne da ngay ñëw fekk ci mboolem lawraat yi kon sëriñ bi mboolem rawraat yi nga xam ne yu wér la jóge ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwoon ci aqtaab yi yépp suñ borom daf ko dajale waatal donnal ko jox ko seen i mbóor ak seen i secret nga xam ne sax ya ci gën a siiw ci suñu wàll gi nii ci àddina sax bu ñuy wax moom sëriñ bi daa ñëw jël yooyee liggéey ca ba am ci cër boo xam ne ña ko yonent bi joxoon suñ borom joxoon ko yonent bi mu jox leen ko noonu la ko yonent bi joxewaat nga xam ne daa mel ni dañ ca yem képp moo tax Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana tudde woon ko ca Irwaan Nadim al muqaddamul mutlaq ki nga xam ne maanaam amul frontière ci benn tariqa waaw àq ja nga xam ne ka jiite tariqa ba yonent bi jox ko moom la ca am moom sëriñ bi àq jooje kese la ci am